jamono ji ñu toll situation yi compliqué na nee nañu dëkk bi dafa dëgër certes waaye dafa am lu ma leen bëgg laaj suñu professeur Seydina Issa Laye Samb daf ñu doon nettali histoire Bishr ñu koy wax Bishr al-Xaafi mooy Bishr borom tànku neen si tënk nee ñu Bishr dafa nekkoon këram ak mooy yàlla kese di fa am jigéen ñi di dàqante sàngara si di dàqante mu xëy bés rek am ko fëgg buntam ñu tijjil ko mu ne dama doon laaj ki dëkk ci kër gi ndax gor la wala jaam la kooku nekk yaa gën a xam ne ki dëkk fii jaam gor la du jaam mu tëj bunte bi dem nekkete Bishr mu ngi koy bàyyi xel nee na bi waa ji ñëwee mu laaj ka kii nga doon fëgg ki doon fëgg lan la soxla mu expliqué ko mu daw génn dem dabi ji góor gi nekk man maa moom kër gi nga xam ne moom nga doon fëgg sànq lan moo doonoon sa soxla mu ne déedéet dama doon laaj teg ndax ki moom kër gi gor la wala jaam la ndax gor dafa am nu muy comporté woo jaam am nu muy comporté woo gars yi ñun ay gor lañu wala ay jaam lañu question la ba nga xam ne kenn ku si nekk suñu war na ko laaj boppam ay gor lañu wala ay jaam lañu ñun ñëpp xam nañu ne esclave muy jaam dafa am lu ko war dégg ngeen sanga bi si xutbaam yi mu naan sanga bi sax ëllëg dinañ ko laaj mbiri sangam jaam bi dinañ ko laaj mbiri sangam ak naka la ko doon wottoo sëgëm ak njaam si diggante jint ak nit moom la yàlla di laaj ëllëg waa njaam gi dox ci diggante jaam bi ak boroomam nag Seydina Issa Laye Samb ba léegi mu ngi ñuy fàttali li Ibn Qayyim waxoon mu ne hërëbu mi ne riqi lazi xulixu lahu fan la ñu mujje mu ne fa bulu bi riqi nafs wa sheytaan mu ne ñun dañu doon jéem a daw di fuir lañ doon fuir mu ne njaam gi nga xam ne moo dox suñu diggante ak ki nga xam ne moo ñu bind maanaam njaam gi taxul ñu bind ñu moom lañ doon jéem a daw mu ne malheureusement nag ñu mujjee dal si njaam gu gën a metti muy njaam ak lan mu ne njaam ak bakken ak njaaxam seytaane mbiru liberté le plus souvent dañ yaakaar ne ñu bëri comprendre nañ ko te tel n'est pas le cas bu ma leen laajoon tey benn nit bu ñu jàpp mu dëkkoon place sangam ñu jàpp ko ne dañu la fay jële yemuñu si loolu ñu nekk sax duñu yem ak yow ci loolu dañu lay yóbbu yëpp ko di ko yóbbu moom moomu kon yéen koy considéré mooy que le prisonnier la amul liberté waaye li ma jaaxal moom prisonnier bi moo ëlbatiku nan leen yéen da ngeen njortu ne man ab prisonnier la ab jaam la te yëgoo liit ne yéen yéenay jaam ñi lan moo xew mu ne leen xuyaara usaara li shayatini mu ne wal hawa wa inni li rabbil arshi jalla asiru mu ne comprendre leen Cheikh Amadou Bamba mu ngi naan yéen a ngi ma jàpp tëj ma ngeen yaakaar ne prisonnier la aw ma liberté da ngeen juum mu ne leen man rek maa am liberté kan moo amul liberté mu ne ñii ma wër nii jàpp ma ñoom ñoo amul liberté muy li Ibn Qayyim doon wax léegi ban liberté la ñu amul muy ñàkk liberté seen diggante ak bakken ak seen diggante ak seytaane gars yi est-ce que nous sommes libres ñu bëri nag yaakaar nañ ne jamono ji liberté mooy wax lu la neex dem fu la neex loo bëgg dugg si loolu du liberté ndax au moment nga yaakaar ne tu es libre ndekete yow yaa ngi sous l'emprise de tes passions moom lañ Cheikh Ahmadou Bamba bëgg comprendre loolu que ne loolu du ak njaam gi mooy suñu diggante seytaane ak suñu diggante bakken gis nga nag bu fekkee nag nekkuñu ay jaam nekk ay gor suñu lépp day compliqué suñu lépp laa wax day compliqué ndax jaam da ngay am doxalinu jaam nit ñi xam ne jaam nga te jaam moomul boppam kon maa Ibra yow fekkee yaa ngi dox si kaw suuf dañu war a ressentir que ne kii jaamub yàlla la bu ngi toppali yàlla bëgg bàyyi ay tereem bu ñu ko bàyyiwul nag li ma wax léegi moo ñu dikkal nee woon naa nag nit ki moomeelam lu ko neex la ciy def te kenn du ko téye Ibulaay am na moomeelam nu mu koy téewee du baax sax bu ma nekk sawaay nangam téewoo ko bu baax mu ne ma man bu si ndax sama alal la waaye gars yi est-ce que comprendre nañ ne ñun alalu yàlla lañ kon yàlla itamit ñun ñii alalam lu ko neex lay def su ñun te duñ ci man dara léeg-léeg dañuy dund ay situation ya nga xam ne damay dégg jullit yi dem ba naan man lan laa def yàlla muy kat dugg rëy lan laa def yàlla ma lay wax ne nag dafa am ya nga xam ne di nga yaakaar ne yàlla dala ko def ngir soxaree la te fekkante ne yàlla dala bëgg dimbali moo tax mu teg la ko à chaque fois may laaj combien de fois avons-nous châtié quelqu'un par amour
ñaata yoon la ñu dóor nit ki ndax mbëggeel bàyyi bi tiim doomam di ko dóor lan moo tax mu koy dóor cofee la tax du daka bañ moo tax bàyyi bi xañ doomam dund ko neex yor alal mënoon ko jox à chaque instant joxu ko mu koy xañ mbëggeel la tax mu koy xañ coach bi nga xam ne day entraîner joueurs yi pourtant lu difficile la leen di teg da leen di dawloo ba ñu xaw def loolu leen ay atelier yu metti waaye ndax da leen bañ moo tax mu leen koy def loo déedéet lim koy def noonu intérêt am la yow mi dem bangu ñu lay former di nga daj lu nekk ñu def la ko waaye lañ lay def ndax dañ la koy def ndax dañ la soxore déedéet dañ lay préparer à de futures responsabilités xaw ma ndax comprendre ngeen ma maanaam li ma bëgg wax mooy bëri na lu dal nit ki di mettre lu te xamul ne loolu ngëneelum yàlla ndimbalum yàlla la li ma wax léegi moo fi ne da lay teg yenn yi ngir dimbali la Serigne Mansour doon nañu wax mu ne ñu léeg-léeg nga gis nit nan nit ku baax la mu ne nag bu leen jugé gul avant ngeen naan nit kii moo gën Firawna xar leen ba mu yàlla may kala mu mayoon Firawna si doole ak nguur bu fekkee melul ni moom ñu soog a xam ne moo ko gën ndax bari na ña nga xam ne sama classe gi da nga naan kii day ku dëddu àddina la et tout ça fekk daa jékkoowul àddina rek bis bu yoree xaalis nga xam ne kii lijjantiwul yàlla sax kon da ngay comprendre ne yenn yàlla da la koy privé ngir bëgg la ngir bañ nga sànk moo tax parfois bu la nit ki dalee bu la yàlla tegee yenn yi li ma lay conseillé mooy li may conseillé sama bopp à chaque fois yàlla bu ma tegee lu diis kenn ku sa nekk yàlla dala koy teg kenn ku sa nekk suñu di nga lijjanti lu të nga lijjanti mu të nga bëgg yàlla jël ni ko Seydina li ma waxee ci xutba bi dee mooy dog diggante soppe yeeg xarit yeeg ñoom ñëpp mooy dox nga bëgg nit ki yàlla jël yàlla di teg ay choc mooy choc ya ma doon wax waaye ndax dañu war a kaas déedéet man li may dalalee sama bopp à chaque fois mooy damay naan sama biir xel yàlla mu ngi ne man maa Ibra am naa lu ma xam te xamoo ko moo tax ma deg la nangam mu ñël damay fàttaliku sama biir xel la yàlla waxoon yonent bi ne ko walal aaxiratu xayrun laka minal uula bu loolu metti dalee fàttalikul yoon fàttalikul la ñu yàlla wax ci téeréem ba ne bëri na looy ñaan te fekk gënul ci yow bëri na looy daw te fekk moo gën ci yow ndax man yàlla maa xam te yéen xamoo leen sam xel na daw ci li yonent alayhi salaam wax ne yàlla bu fekkee daf la bëggal aw yiw da lay teg ay nattoo di ku weddi kon yàlla bu la bëggee da lay teg ay natt kon yow mi yàlla teg ay nattu njortal na yàlla da la bëggal lu baax moo tax mu la koy teg waaye waxoon naa ci waxtaan yu yàgg yene xaalis ce n'est pas profitable à tout le monde waxoon naa bu yàgg ne am na ña nga xam ne nga ñaanal leen ñu ñàkk moo gën nga ñaanal leen ñu am yàgg naa wax ne am na nga xam ne nga ñaanal ko mu gaaw génn àddina moo gënal nga ñaanal ko gudd fan ndax am na ña nga xam ne bés bu ñu amee xaalis beew te li may wax misaal la si jamono ñun bañ nañ ko ba bu ñu gisee ko am xaalis am diine kéemtaan lay doon su ñun ndax képp ku am xaalis ñun séntuñu si moom diine ndax ñaar la ya nga xam ne le plus souvent pour mu ànd yombul neew ma amul de dafa yombul moo tax yàlla parfois pour mu dimbali maa Ibra xam ne kii bi yarul bakkenam xam ne kii boo ko joxee mu sànku mu xañ ka alal di ko may tuuti la nga xam ne daf koy suturloo yàlla bañu la daf la bëgg gàttal fan gi ma wax nag misaal mi mooy Xaadir xale ba mu fekkoon ànd ak Seydina Moussa ànd ak ab yeneen taray ba ñoom ñaar seetam ànd ak foofu dog fa lan moo tax mu rey ka fekk ab guni rey xëttiit naka yow yaa mën a tooñ naka ngay reyee ki fekk am na xikma bu nekk ci ginnaawam foofu ngay comprendre ko ne que ne am na nga xam ne yàlla gàttal seeni fan moo gën mu may leen gudd fan yàlla da la bëgg a dimbali bu yooyu noonu yëpp nag passé yàlla di la teg nangoo fi nga jëm après moo si topp mooy da ngay mujjee dem ci nafs ak seytaan bi ko gën a tey yéeme nag jamono ji muy nit muy maanaam léegi ñun nit sax la ñuy jaam chaque jour damay dégg nit ñi naan dëkk bi dafa dëgër man damay interroger wu lan moo dëgëral dëkk bi lan la kii naan dëkk bi dafa dëgër da nga koy gis mu yor iPhone buy jar ay xaw ma ñaata ngeen baal ma ci exemple bi li waa doon wax naan ñi naan dañu dukkuri yëpp ay télé ay iPhone la ñu yor ñii kaas di métti lu ne dëkk bi dafa dëgër yëpp xoolal seen situation xam nga lan moo ñu ko yóbbee génn cadre yi dañu dem ba lekk dañu ko génn fa mu nekkoon
sol ñu génn ko fa mu nekkoon takk montre ñu génn ko fa mu nekkoon coiffure ñu génn ko fa mu nekkoon li mu tuddee loolu mooy sol au préalable c'était juste pour se couvrir nëbb say cër bu ñu demee nag ba génn ko si concept boobu dugal ko si ak jaay maanaa di jënd ay mètre 12 000 et tout ça c'est le problème yu commencé bi ñu demee ba montre soxlaatuñ ko pour xool heure kese c'est le problème yu commencé xool heure kese ñu jënd def ko ay millions di dañ koy jënd problème yu commencé bi ñu demee ba ay dàll nekkatul juste pour protéger sa tànk c'est le problème yu commencé bi ñu demee aussi itam ba lekk nekkatul pour suur pour regg pour am alimentation bu baax problème yi commencé yéen xam ngeen ne bu ñu waxantee dëgg rek téeméer ku ko yor lekk waxuma nag marié yi ñun suñu classe gi laay wax waaw Moussa Ndoye xam ngeen ne normalement bu amee 200 jënd caaki rek soo waaye problème bi mooy boo ko fi bàyyee di jaay aaral ne yow foog nga dem jënd ji sa fast food ba mais problème bi day commencé te yooyu le plus souvent ñun nit ñi ñoo koy tegante suñu biir di bàyyi xel ki lay xool mooy naam njaam ngi ko doon daw fële moom nga mujjee ñëw accepté ko fii léeg-léeg da ñu koy gis suñu xew-xew bu ñu jëm mooy appel bi am na ñi nga xam ne amatuñ jàmm li leen xañ jàmm du appel ba de du dundal sunna si de déedéet lan moo leen xañ jàmm mooy ñaata yëri laa war a sol si appel bi yàkkan la li Cheikh Mbacké doon wax nag moo lay dal dañuy dem ba sa tàkkusaanu appel ba ñëpp di bég yow nga sa ngéem ndax yaa ngay xalaat sama tisi yama leboon nan laa koy fayee ndax ay bés rek day dem ay bés la yéen a kan la xeex bi yéen a kan la tant que nit ki bàyyi woo ci ginnaaw complexe muy complexe d'infériorité ak de supériorité doo dem muy li ma yàgg wax maa Ibra sa lekk naka sa poche conditionné sa naan naka sa poche conditionné sa solu naka sa poche conditionné wallaahi azim Badara mii mën naa seede li may wax bu ko kenn ree man fierté laa doon am si dem ci boutique ba jënd sama popeline 500 jox ko mu ñawal ma aw ma si complexe moo ma gënal may dem di ñaan di sol au moins li ñax xanaa ka waaye sol jesneer ba nga xam ne bu ñu lijjanti nañ ko solee ñu bàyyi la kenn dootu la kenn du la naw te dégg ngeen yonent jàngal ñu neñ bu ngeen solee yëre ba nga xam ne benn dirham rek daf ci xaram loo su julli yàlla du ko nangu ñun nag yooyu nag jaral ñu ka jaru ka njàm gi ñuy nangu suñu diggante nit ñi nañu ko bañ ñu taxaw fa nga xam ne moom la ñu war li ñu àttan ñu def ko li ñu àttanul ñu bàyyi ka li may wax nii nag suñu yaay yi la ciy gën a woo ndax gis nga yàgg naa wax ci kabaayir bi nga xam ne mooy njaaloo wax ngaañ ya sa nekk et tout ça mais dafa am buntu bu ko tijj gën kaa yaatal nag mooy li gars yi di wax léegi gars yi mayeetuñu soxna dañ koy jaay daanaka gis nga man Sénégal laa gis société ba nga xam ne moo gën a contradictoire nee nañu dëkk bi dafa dëgër xaalis yombul ba pare ñu jël mbirum soxna aj prix bi xaw ma na dégg nañu nee nañu xaalis amul ba pare nga jël mbirum soxna gën ka aj ndax yella na déedéet complexe bi nañu ko bàyyi damay gis ndeysaan suñu yaay yi seen doom yi ñu koy may ñu am ci problème bu rëy ndax lan ay ndawtal déjà rek jullit booy maye waroo xaar retour waaye ñoom malheureusement kon ñoom li ñuy def du teraanga ndax ku la suy jox yorab kayam di bind nangam laa joxe woon nangam lañ ma war a joxe nañu yenu lu ñu àttan bu nu suuf suñu bopp lu diis la nga xam ne daf ñuy sonal loolu moo leen yóbbee tey problème yu ñu am yëpp moo compliqué sëy yi moo compliqué xew yi da nga siy gis ka nga xam ne wallaahi lazim mel na ni Ndeye Marème day taaba yorul dara te ñëpp xam nañ ne yorul dara doomam di ngénte mu ne foog mu prouver yow déjà xam nañ ne yow cas social nga luy prouver ti lan ngay prouver te bu ngeen seetloo wallaahi lazim ñi yor alal yàlla may leen amuñu lu ñuy prouver yu simple la ñuy def ñun ñoo fi nekk di ko compliquer mais yow li ngay solo pour lan la déjà yow ko jigéen ki solu téeméeri solo te dégg naa sax nag solo ya ñuy solo buñ ko solee dégg naa ci xew mi duñu ko solo waat dañ koy maye ndax mënatuñ kaa sol fan lañ jëm ak moom mais pour lan la te koo si wax nag mu ne la
nit ñi lay sóoraale damay bañ ñu wax dinañu wax ndax boo defee loolu ba pare la ñuy wax mooy xool leen que cas social la ba pare mu ne day prouver yoroo yemal lan moo tax ñu bëgg compliquer les choses lan moo tax mooy li may wax sànq kon bu ma ñam gi ñu doon daw fële moom lañ ñëw nangu ko suñu digganteeg nit ñi di la teg loo àttanul parfois nga gis ñaari jeunes ya nga xam ne ñoom ñaar kenn mënul mooy ko góor ki di ko jigéen ki kenn mënul ñuy góorgóorlu ñu ne dañuy mariage wallaahi al azim parfois lu ñuy yóbbu sax seeni kilifa ñoo koy mottali yow doo yem waaye déedéet ñoom ñoo ne dañuy engagé xew sonal ñëpp nag louer bâche louer chaise dem tuuti bu nekk nga jël ko te li ma si metti mooy le plus souvent ba dara ma leen di ñawal sax du ñu am luñ ko fayee ay bor lañ fay jële ñoom mot ñi nga xam ne ñooy photographe surtout ñoom ñoo ci gën a sonn ñoom ñoo ci gën a sonn wallaahi la man mënu ma ko comprendre yow naka ngay woowee nit engagé ko di maye ci kanamam te ameel ko moom xaw ma da dégg nañu ma de maanaam ñoom ñooy yor caméra yi di filmer ki leen engagé ñëw si xew mi di baatere seen kanam di maye te moom buñ paree duñ ko fay ameel ko bor duñ loo maanaam nit ñi ñoo bëgg di engagé la nga xam ne attanuñu ko gars yi nañu engagé lu ñu attan addina bi dara diisu fi lu fi diis sax ñoo ko diisal suñu boppa pourquoi tout ce complexe tant que décomplexé wu ñu rek dund gi ñuy wax naan dafa difficile day gën a difficile kon waajur yi nañu oyofal mbir yi surtout mbirum soxna ak yooyu suñu waajur yi jigéen surtout bëgg naa ñu comprendre ni jigéen ñi duñu ay marchandise suñu yaay yi encore une fois jigéen ñi duñu ay marchandise te li ma si gën a metti nag mooy parfois gis nga maa Ibrahima mi nga xam ne mu ngi bëggante Sali yorul waa kër Sali xam nañ ne yorul mu dem si waa kër Sali comprendre ko may ko si teraanga ndax xam nañ ne yorul moom Sali moo xam ne borom këram yorul ñu maye leen moom Sali moom bu màggee moom nga gis ne moo gën a exigeant ne tant que doomam ko am alal ñëwul du ko may yow nga nekkoon cas social sa jëkkër nekk cas social ñu may leen si cas social boobu nga ne yow sa doom doo ko may ko amul alal quelle contradiction ñi koy compliquer ñu si bëri ñoom seen bopp dañ leen yombalul mbir mi léegi nag difficile giñ ko difficile moo tijj bunte bi moo doon wax buntu njaaloo yeeg nangam ak nangam moo tax mbir yi nga xam ne ak jaamu yàlla surtout nañ ko woyafal te ñu ni tamit ñu dem si ak suñu teyu bakken léeg-léeg gars yi nga gis leen li ma doon wax sax nañ dañ ko génn ci cadre yi téléphone pour lan la woote wuyu peut-être ñenn ñi seen liggéey mooy laaj ñu am yenn téléphones yi mais déedéet dañ siy gis dégg naa ay jigéen yi nga xam ne dañuy dem bay jaay seen bopp ngir yor ab iPhone pour lan li nga yor encore une fois fier si moo tax bëri na ay borom alal yu ngeen di ñee wallaahi azim bu leen yàlla tijjiloon buntu xëy bi ngeen gis nañu amee ngeen na yàlla bëggatuma gis nañu ko ci Qaaruun nit ña ba ñu rombee palem ba sa ngoon nga lan la ñuy wax yàlla ñu ngi ñaan nga may ñu comme li nga may Qaaruun waaye ba ñu delluwaatee ba yàlla labal ko moom Qaaruun ak pale baax yëpp lan la ñuy wax yàlla boo nangu woon suñu ñaan di kon ëllëg bi ñu ngi torox comme Qaaruun ni mu toroxee kon la nga siy comprendre mooy la li ma wax sànq loolu yàlla dafa gën kon gars yi ñuy forcer nañu ko bàyyi surtout jeunes yi il faut ñu dindi complexe boobu complexe alma sa iPhone ma photo complexe fu dem si oto jàmbur di photo lan moo tax ñun ñu bëgg di afficher lu ñu amul te nag li muy jur si ay conséquences mooy benn thème bu ma bindoon te xaju fi ma tijji ko sa parenthèse rek muy sa yi tas yu bëri ndax kalaasu Assane Fall gi moom man sañ naa kaa wax dañuy dem ci xale bu jigéen bi di fa incarner lu ñu amul di dem di payer ay reer di jëndalaate ay téléphone ba xale bu jigéen si bi si biir conscience am mu yaakaar ne moom ki muy bëgganteel nii si situation bii la ne mu yaakaar ne ci dëgg la nekk yàkkamtee dem sëyi mu dem nag sëyi ji gis beneen nit bu mu xamul woon yooyu muy indi problème yenn yi moo tax nit ki ni nga mel affiché ka fier si am ci fierté bu la ci dara jindi complication yi may wax nag dafa dem ba dugg ci biir diine ji
muy lu ci mel ni tabaski waajur yi léeg-léeg waa dañ leen di yërëm mais nag tabaski jaamu yàlla la te yéen xam ngeen ne yàlla nee na du ma teg benn jaam charge bu supérieur ak li mu àttan kon diine lépp lu mu teg rek diisul bu méttee rek du diine parfois tu te poses la question de savoir waajur li tax ñu son tabaski lan la ndax yàllaa tax xam ngeen ne yàlla taxul ndax bu fekkee yàlla moo taxoon bu fekkee li jënte nga am xar amoo te mooy uti bëy waaye da ngay gis ko naan lan xalaatuma tabaski aw bëy ci kaw suuf lan moo tax nit ñi kon yow rek ja ngay tuur kan nga koy tuural nekkatul yàlla li gën a tey yéeme nag mooy ngay dem bay lepp riba ni ko Baye Mame Dine di waxee ngir tabaski te inna Allaaha tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiba yàlla ku teey la ku sellal te du nangu lu dul sell nga mën a dem lepp riba ni da nga koy ñëwee pour tabaski ku koy tabaski xaalis bu bon boobu nga jël ko jënd sa am xar ne yàlla ngay tabaski inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati fan la jëm lillaahi rabbil alamin kon sa rendi googu yàlla nga ci war a xool bul xool waa koñ bi li ko Baye Mame Dine di waxee xale yu nekk ci koñ bi am ak jot nga leen di lijjanti ba mu yàqal la sa jaamu yàlla korite kazalika yëre yi ñuy sol fan lay jóge day gis nga xam ne jaral na ko mu dem sàcc nga dégg ko jigéen ko nga xam ne da koy jaral mu dem jaay boppam ngir ab sànce koy sàncel bu ko encore une fois bu compliqué du diine ba si li may wax nii ci kër yi ci koor yi ay suukaru koor ak lu ma xamul parfois nga gis si léeg-léeg ñun suñu yaay yi doo leen comprendre am na la nga xam ne yow bu ñu la ko deful muccal la si doomu jàmbur muccal ko si te chaque jour ma ne jàmbur sax dafay amul parfois nga gis ne nga xam ne dañu leen indilee doom ñu sëy si comme ku yor esclave kooku du esclave sa doom moo ko gis bëgg ko dem ci ay mbokkam fekk ka mu nekk si ay situation yu normal mu ñaan ka daj ci lu ne ñu may ka kooku bu ñëwee si kër gi du jaam du esclave am na noo koy teewee waaye dañuy ñëw si kër gi ñu leen di sëf ya nga xam ne maara day taal te seeni doom bu ñu demoon ci kër gën dafa sëy bëgg ñu teewee leen noonu kon ki sëy sa kër itamit da nga ko war a def ni sa doom téye ko comme sa doom kon encore une fois yi may wax du ci am duñ ko teg la nga xam ne lu diis la malheureusement nag yooyu xew ci kër yi suukaru koor par la force bu ko defee moom ko jiñ ki tamit mu demat ci jëkkëram rek sonal ci ka engagé la nga xam ne manoo ka pour lan tànku njëkki walaay pour lan man li ma bëgg ñu comprendre ko mooy que ne addina jafewul lépp woyof bu ñu ko woyofalee rek mu woyof waaye bu ñu ko diisalee rek mu diis kon li ñu siy génnee mooy complexe bi ñu jël ko tegee côté nit ñi lu ñu wax baax na yow demal li am solo mooy nga tëdd am conscience bu tranquille mën a nelaw doo ko lijjanti fen waaye am na dañuy lijjanti guddeeg bëccëg di jéem a prouver yàkkan la encore une fois